أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله حق حمده والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم maa ngi sant yàlla di julli ci yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam def julli gi ñaan mu ñeel képp ku dimbale diine lislaam def ko ñaan pour sunu waayjur yi di ñaan yàlla mi am jàmm yërmande ak barke nanu ko yàlla defal di nuyu alaaji Souleymane Sow bi nga xam ne moo taxawal radio bu mag bile di Capital FM 100.4 sound of a new generation Jolof Arts Media nekk fii ci Arch Pavilion bi ci Banjul waxtu bile di 11 am ci suba fii ngeen a ànd ak ñun ba 12 ci xaaji bëccëg bi waxtaan bi dinañ leen ko repeatal 11 ci guddi ba 12 midnight ngeen ci ànd ak Cheikh Ahmed Cissé sëriñu nandite yi léeg-léeg ma waxtaan ak yéen waxtaani nandite ci koor gi waaye léeg-léeg ma seeti boroom xam-xam yoo xam ne ñu ngi làqatu indi leen waxtaan ak ñoom te nag dañu am gan ci biir studio bi mu jóge ko ba Sénégal mu ngi tudd Cheikh Mbacke Sakho Mbacke sant la Sakho sant la li ko def mooy sunu mag ñi den daan ànd kóllëre ak orma Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma leen ko tuddee waaye Sakho la sant parce que ci Saalum sant du fa jëriñ lenn lu mooy sa askanu baay muy boroom xam-xam bu sell waaye li ma neex ci moom mooy mànduteem ba du yóbbu kenn safara mànduteem ba du tooñ mànduteem ba du yokk ci waxu yàlla lenn màndute boobu nag daf ko yóbbee ba nit ñu bari den koy tooñ sax waaye dafay màndu ci ñoom muy nit ku yéeme koo xam ne ku mokkal alquran la ku dégg alquran la te waxam yépp ci diine du la ne boroom xam-xam yi ñu ne wala hadis bi mu ne daf la naan yàlla moo wax ci alquran joxoñ la saar bi ak aaya bi nga dem risaajal sa bopp nga xool ko gis ko hadis nag ñun nangu nen am na hadis yu wér ak yu wérut te du ñépp ñoo mën a am capacity to differentiate ban hadis a wér ak ban moo wérut Cheikh Mbacke man Cheikh Ahmed Cissé maa ngi lay nuyu fii ci Capital FM 100.4 sound of a new generation ci Gambia ñu ngi lay dalal ci réew mu màgg mi la nga xam ne mooy the smiling coast of Africa di nuyu président Adama Barrow ak mboolem opposition bu nekk ci réew mi di nuyu Cheikh Babacar Diaw al Khalifa ak Alhaji Malick Cissé mi nekk Serekunda London Kona Cheikh Mbacke bismillah. ok asalaamaaleykum Cheikh Ahmed Cissé maa ngi lay nuyu bu baax te di la fay di nuyu sa auditeurs yëpp di nuyu waa rajo bi di nuyu waa Gambia di leen ndokkeel bu baax te di leen sant di leen baalu àq ci koor gi te di leen baalu àq te ñaan yàlla bu boole ñu jéggal di rafetlu bu baax invitation bi te di ci sant di ñaan yàlla lépp loo xam ne wax nañ ko fi rek mu nekk loo xam ne luy jëriñ nit ñëpp la macha allah jërëjëf. Cheikh Mbacke man dama mel ni koo xam ne xamut alquran gëmut alquran ma bëgg laa laajte yoo xam ne dinañu help ñu understand wala ñu amee better understanding ci alquran bi ñu yàlla jox dama dégg jullit ñi ñu ne alquran lu mut la loolu lan moo koy dëggal ci biir alquran ne dafa complet macha allah alquran moom ak matam loolu lu yàlla saxalal boppam la damay wax ne maanaam nit su demee bay wax ci mbir lu mel ni alquran su ci bëggee wax te bañ a juum na fexee wax li alquran waxal boppam ci boppam yàlla ci boppam moo saxal ci alquran ci lu dul ci ku dem ci suratu an'am muy surat 6 verse 38 yàlla ci biir verse bi mooy wax ne maa farratna fil kitaabi min shay'in mooy wax ne bàyyiwuñu dara ci téere bi ku dem tamit ba surat 16
verse 89 di nga fekk yàlla di wax ne muy wax yonent bi ne ko wa nazzalna alayka alkitaba tibyaanan li kulli shay'in xam nga rek ab téere suñu la waxee na bàyyi wuñ ci dara nga dem ba feneen gis yàlla ci boppam waxal boppam wax ko yonent bi ne ko wàccee nañ ci yow téere bi muy ab leeral ngir bépp mbir ab téere su fekkee ne am na lu mu bàyyi ci diine kon lu mën a xew du mën a nekk ab leeral ngir bépp mbir waaye ñàkk gi ma ñàkk a bàyyi dara ci lu aju ci diine loolu moo tax ba mu mën a nekk ab leeral ngir bépp mbir kon loolu loo xam ne la lu yàlla saxalal boppam la lu yàlla waxal boppam la ci biir téere bi mu nekk loo xam ne it kenn ku ci ne yow yaa koy mën a vérifier sa bopp yaa koy mën a saytul sa bopp ba gisal sa bopp ne kat lii kat lu yàlla waxal boppam la te sax ngir nit ci dëgg-dëgg mu mën koo xam mu mën a dëgëral ngëmam day fexe rek def li ko borom bi digal muy dem di settantal li nga xam ne moom la yàlla jàngaleel boppam nga xam ne ku dem ci surat c'est ça nga xam ne ku dem ci surat 38 dem ci verse 29 yàlla di wax naan kitaabun anzalnaahu ilayka mubarakun li yaddabbaru ayatihi wa li yatazakkara ulul albab yàlla di xam la ne lii kat ab téere la bu ñu barkeel wàcceeku mu jëm ci yonent bi ngir ñu settantal ay aayaam ak ngir borom xel yi xalaat settantal boobu nag képp ku ko def ci téereb yàlla am na ci loo xam ne yow yaa koy gisal sa bopp yow yaay xam ne kat yàlla bàyyiwul dara ci téereem te njàngaleem amul benn jamono boo xam ne dina ñëw di ko romb jamono bu mën a ñëw rek day fekk yàlla la mu jàngalee ak na mu jàngalee jamono bu ñëw rek loolu day mën a dëppoog moom kon wax dëgg yàlla macha allah loolu moom lu alxuraan saxal bopp lu alxuraan saxalal boppam la loo xam ne kenn ku ci ne da koy mën a saytul boppam macha allah jërëjëf. kontaan naa ci answer boobu waaye dama gisaat jullit ñi ñu ne alquran is sufficient maanaam lu doy la maanaam alquran doy na walis lépp walis len alquran daal doy na lan mooy dëggal ne alquran is sufficient ndax loolu am na ci biir alquran bi wala nit ñi ñoo bëgg yàlla rek sosal ko yàlla wax ko. waaw xam nga maanaam doyuk alquran danga koy mën a natt rek ci doyuk yàlla yàlla mënta doon ku mat ay waxam di manqué. yàlla mënta doon ku mat ay waxam di manqué. wallahi te yàlla soo demee ci alquran wax na ne alaysa allahu bi kaafin abda ndax yàlla moom dafa doyul ab jaamam waa ndax dafa doyul ab liggéeykatam te képp koo xam ne gëm nga tamit dëgg ci yow xam nga ne yàlla kat doy na ci lépp ak ci fépp ndax ak doyam sax moo tax miy wax naan wa ala llahi falyatawakkalil mu'minun di wax ne ñi gëm yàlla la ñu war a bàyyee seen lépp ndax nit war naa bàyyee léppam ku ko doyut ndax nit war naa bàyyee léppam ku doyut ndax nit ki foo mën a nekk loo mën a nekk ak lu mu mën a doon ki nga xam ne moo xam lépp te dara ump ko nga xam ne mooy ki dañ kumpa gi di xabiir kooku kenn képp la di yàlla suñu borom kenn fekk ko ci moom moomu nag nga xam ne mooy ki war a doy ki gëm ay waxamit noonu la war a doyee képp ku gëm te loolu moom moo ko waxaloon boppam ci yonent bi mu fay nekk nga xam ne ku dem ci surat maanaam 29 dem verse 51 di nga fekk suñ borom di wax ne awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alayhim inna fi dhalika la rahmatan wa zikra li qawmin yuminun ndax dalee na doyut wàccee gi ñu wàccee ci yonent bi téere bi ñu di ko tari ca ñoom waaye ndax dalee na doyut wàccee gi ñu wàccee ci yow téere bi ñu di ko tari ca ñoom suñ borom mu ne kat nekk na ci téere boobu yërmande ak fàttali ngir ñi nga xam ne dañoo gëm kon képp koo xam ne dafa gëm yàlla téere bi moom da koy doy nga xam ne ña nga xam ne ñoom la doyutoon mooy ña nga xam ne ñoom dañoo gëmutoon ñoom ñoo ko ñàkkoon a doyloo waaye képp ku gëm dafa war ci sa bopp yow sa bopp nga gëm ko doyloo
ni ngay doyloowee yàlla ginnaaw bi nga ko gëmee noonu ngay gëmee ay waxam doyloo ko ndax ay waxam lu doy la ndax yàlla nekkul ku manqué ku mat la kon loolu wax dëgg yàlla ku dem ci alquran da nga fay fekk it loo xam ne lu koy saxal la. ah loolu leer na waaye dafa am leneen lu ma jaaxal. li ma jaaxal mooy den wax ñu ne alquran bi lu leer la. ñu ne alquran dafa leer. te jullit ñi dañu dajaloo ñu ne. hadis mooy leeral alquran ñoom loolu la ñu wax. dañu wax ne hadis mooy leeral alquran. léegi nag wax jooju ñu wax. alquran ne yàlla ne alquran dafa leer dafa contradictoire ak man. because mënuñoo wax ne. suñ taawilul alquran duñ ko dégg buñ ko tafsirul duñ ko dégg am ibnu kathir am jalalayni am ku ne. ñu wax ne ay hadis moo war a leeral alquran leerul. yàlla waxaat ci alquran ne alquran dafa leer maanaam yàlla moo wax lu amut wala nit ñi ñoo wax lu amut wala lan moo ci am. ah macha allah laaj nga laaj bu am solo laaj boo xam ne nit ñi suñ ko bàyyee xelaat ci dana bëri loo xam ne dina ko leeral ci ñoom. ndax suñ la indilee ñaari wax. ne la yàlla kat moom lii la wax. waaye tamit indi nañ ci ay téere ne nangam te lañu wax mu woroog li yàlla wax. su boobaa nag dañuy xool ndax li nit ñi wax mooy li wér wala ndax li yàlla wax mooy li wér. su boobaa de li yàlla wax rek ay li wér. su boobaa ci ki gëm yàlla tamit dëgg ca moom te doyloo yàlla. te doyloo ay waxam. moom kat dana xam ne li yàlla wax mooy li wér. waaye Cheikh Ahmed laaj bi nga yëkkati dafay laaj bu am solo. loo xam ne mbir yi nga xam ne moom la ci nit mën a jàngee. mooy dalay wan rek maanaam jafe-jafe yu bari yoo xam ne mu ngi fi nekk ci biir société yi. nit ñi soo xoolee diine lu ci bari dafa mel ni lu compliqué ci ñoom ndax dafa bari ci ay mbir yu ñeeni delloo te mbir yooyu lu ci ëpp dañuy woroo day am ay contradiction yooyu nag li koy waral mooy ñaar yii dañ lay wax ne lii la yàlla wax ne la waaye soo demee ci barab it lii lañ fa wax diw it moom it lii la wax diw mee it lii la wax diw mee it lii la wax su ko defee nit ki day dem ba benn jamono boo xam ne moom du xam lan la war a tànn du xam lan la war a jël. wallaay ba pare day tax diine ji is very confusing. mu ngi noonu nag. day dem ba diine ji te sax loolu lu am la. bëriwaane dëkk yooyu dem ci àdduna bi ci fii jamono bi toog ñoo xam ne ci cosaan dañ daan wax ne ay jullit lañu woon bëriwaane ñoo xam ne dañuy commencé di denc ci loola ndax dañuy gis ne lii ay jafe-jafe képp la leen jural. ndax li ci nekk ci ay tere dafa bari lool da ngay dem ba daanaka yow sa dund gi ngir nga dund ko day jafe ndax wax yiñ ciy wax ni muy baree te wax yi day bari te day woroo loolu nag mooy jur jafe-jafe moo tax laaj bi nga laaj nii mu nekk laaj bu am solo xam nga Cheikh Ahmed yàlla su tuddee ab téeréem al kitaabul mubiin yàlla xamal yonent bi ay yoon wax ay yoon ci alquran ne wa iza tutla alayhim ayatuna bayyinatin suñuy tari ca ñoom suñu aaya yu leer yi ndax su fekkoon ne téere bi moom ci boppam leerut ndax kon téere bi dana mën a doon ab leeral ngir bépp mbir li nga xam ne moom la yàlla wax ci sura 16 verse 89 li mu wax ne wa nazzalna alayka alkitaaba tibyaanan li kulli shay'in su fekkoon ne téere bi leerut konoon du mën a doon ab leeral ngir bépp mbir waaye teewul nit ñi dañuy ñëw ne téere bi leerut ngay dem sax ci alquran nga dem ci surat 2 verse 99 yàlla di wax yonent bi ne ko wala qad anzalna ilayka ayatin bayyinatin wa ma yakfuru biha illa alfasiqun ci dëgg-dëgg wàccee nañ mu jëm ci yow ay aaya yu leer te mu ne lii ñenn duñ ko weddi lu dul faasiq yi mais jalgatikat yi ñooñu rek ñooy weddi loola
léegi nag ñu ñëw ne la xadis mooy leeral alquran te duñu leen leeralal suñ ne xadis mooy leeral alquran suñ ne xadis mooy leeral alquran yan xadis lañ jubloo wax ñoom ndax yàlla de ay waxam nee na mooy gën jaa rafeti xadis comme noonu mu ko waxee ci maanaam surat 39 verse 23 loolu mu wax ne allahu nazzala ahsana al xadis yi yàlla wàccee na gën jaa rafeti xadis yàlla yemul foofa soo demee ci surat 45 verse 6 mi wax ne tilka ayatullahi natluha alayka bilxaqi fa bi ay xadisin baada allahi wa ayatihi yuminuun lii de ay aaya yàlla la yoo xam ne dañu koy tari ci yow ci dëgg ana ban xadis ngeen di gëm ginnaaw yàlla ak i kéemaanam ba tey yàlla yemul foofa nga demaat surat 4 verse 87 mi wax ne wa man asdaqu min allahi xadisan ana ku gën a dëggu yàlla ci xadis mais dañuy ñëw rek ne leen xadis mooy leeral alquran te xamuñ ne suñu leen waxee xadis mooy leeral alquran waroon nañ leen leeral xadisu ñan ndax yàlla ay waxam tuddee na ko xadis waaye soo demee ci ahlu sunna wal jamaa ñoom it am nañ seeni xadis yoo xam ne am nañ seeni téere yoo xam ne ñoom ñoo ko indi nga dem ci waa ahlu chia ñoom nag ñoom it am nañ seeni xadis yoo xam ne am nañ seeni téere yoo xam ne ñoo ko indi nga dem ci ibaadiye yi ñoom it am nañ seeni xadis am seeni téere yoo xam ne ñoom ñoo ko indi léegi suñu la waxee ne la xadis mooy leeral alquran yan xadis lañ la bëgg a wax xadisu waa ahlu sunna yi dañuy wax wala xadisu ahlu chia yi wala xadisu ibaadiye yi ndax lu mën a xew waa ahlu chia gëmuñ xadisu waa ahlu sunna waa ahlu sunna gëmuñ xadisu waa ahlu chia waa ahlu sunna gëmuñ xadisu ibaadiye yi ñoom it gëmuñ xadisu waa ahlu sunna gëmuñ xadisu ahlu chia kon su boobaa xanaa kon leeralul alquran bi xanaa kon kuréel boo ca dem dañoo am kon loo xam ne day ñëw di leeral alquran lu wuuteeg la moromam yor te kat yooyu yëpp day ñëw wax yooyu day ñëw di dàq li yàlla waxal boppam te lii moo ne lii lañ gëmloo nit ñi dafa am benn mbokk bi faral di laaj ñenn nit ñi danaa suñu waxee ne xadis mooy leeral alquran danaan leen waaw lu leer alquran yàlla xam na ne lu leer la da leen di wax na leen lu leer ak la koy leeral lu ci gën a leer lu yéeme lu leer ak la koy leeral lu ci gën a leer alquran lu leer la ñu ne nangam a koy leeral xanaa kon dañoo bëgg a wax ne nangam googu moo gën a leer alquran te yàlla wax na yonent bi ne ko ci surat yasin muy surat 36 ne ko wa maa allamnaahu shi'ra wa maa yanbaghi lahu in huwa illa zikrun wa qur'anun mubiinun yàlla moo xam ne alquran lu ñuy jàng lu leer la ñooy ne léegi alquran jooju xadis moo koy leeral te xadis yi duñu wax xadisu ñan te ña koy wax seen xadisu bopp la ñuy wax te seen xadisu bopp yooyu am na yeneen kuréel yoo xam ne am nañ seen xadisu bopp te gëmuñ xadis yi ñoom kon suñu waxee xadis nekkut man li ma jàppee xadis mooy li may gis ci Bukhari gis ko ci Muslim gis ko ci muxtaarul xadis kon xadis ba ñuy wax du luñ askanale yonent wala lu jugee ci yonent mooy xadis bu jugee ci yàlla mooy leeral alquran looloy dëgg waaw ndax alquran mooy leeral boppam alquran mooy firi boppam su fekkoon ne dañoo demoon ci alquran gis ni yàlla di leeralee ay waxam am na ci loo xam ne danañ ko mën a xam dana mën a leer ci ñoom ndax damay wax ne alquran mooy dictionnaire boppam yàlla dana la wax ab baat firil la ko ci biir alquran yàlla dana la wax ab wax firil la ko ci biir alquran comme baatu alxaashihin bi nga xam ne dafa ñëw ci alquran alxaashihin yàlla mu ne alxaashihin mooy allazina yazunnuuna annahum mulaaqu rabbihim wa annahum ilayhi rajiun alxaashihin mooy ñi nga xam ne ñoom njortu nañ ne wala boog yaakaar nañ ne danañu dajeeg yàlla seen borom te it ñoom ca moom la ñuy dellu soo demee ci alquran noonu la ca bare baatu almuxbitiin yàlla noonu la koy leerale da koy indi ba noppi leeralal ko boppam
même ulul albaab soo demee ci alquran yàlla da koo firi ndax lu mu wax moom dafa wax ulul albaab mooy ñan mu ne mooy alladina yastamicuuna alxawla fa yattabicuuna axsanahu ulaika alladina hadahumullah mu ne wa ulaika hum ulul albaab mooy ñi nga xam ne suñu déggee wax ñoom dañu coy topp lu gën a rafet yàlla mu ne moom ñooñu lay gindi te ñooñu ñooy borom xel te loolu noonu lay ñëwee ci alquran ci barab yu bari yoo xam ne yàlla dalay wax mbir ba noppi leeralal la ko ci biir téere nga xam ne alquran ndax yàlla wax na ko yonent bi soo demee ci surat 25 verse 33 yaakaar naa ci lay wax yonent bi ne ko wala yaatuunaka bi masalin illa jinaaka bil haqqi wa ahsana tafsira nga xam ne duñu la indil benn misaal lu dul ne dikkee nañ la ci dëgg gën jaa rafeti tafsir xam nga ñoom suñu waxee ne xadis mooy firi alquran liñ bëgg a saxal mooy dañuy wax naan yonent bi mooy firi alquran mais nag alquran lu leer lañ ko jox souvent da ngay dégg ñuy layee wa anzalna ilayka zikra li tubayyina linnaasi bi nekk ci surat 16 verse 44 may leen wax boobu mu ngi commencé ci surat 16 verse 33 ngeen dem ba ci surat 16 verse 35 ci fin bi ci mujj gi muy wax ne la fa hal ala rusuli illa al balaagul mubin nga xam ne ab laaj dafa tëral ndax ndaw yi dafa am lu leen war lu dul jottali bu leer nga dem ba ci surat 16 verse 43 mu ñëw wax la ne la wa ma arsalna min qablika illa rijalan yuha ilayhim fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun yàlla wax yonent bi ne ko yabaluñ ci lu la jiitu lu dul ay góor yoo xam ne dañuy wax yu mu jëm ci ñoom mooy leen laaj leen ñoom fàttali gi su fekkee ne xamul leen ñoom nag dañuy ñëw ci aaya ba ca topp ñëw rek ne wa anzalna ilayka dhikra ba leen déedéet aaya bi tàmbaleewul foofu aaya mu ngi tàmbalee ci bil bayyinaati wa zubur wa ma arsalna min qablika illa rijalan yuha ilayhim su leen doon wax yi lu mu leen doon jox al bayyinaat ay bayyinaat leen daan jox muy ay leeral yooyu nag di ay jukki mu ne bil bayyinaati wa zubur bayyinaat yooyu di leeral yooyu di jukki yooyu bi mu ca jox yonent mooy az zikr wa anzalna ilayka zikr lan moo tax mu jox ko zikr googu mu ne ko li tubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim ngir nga feeñalal nit ñi la ñu wàccee woon ca ñoom ndax bayyana li feeñal lay firi li tubaab di wax exposé anglais yaakaar naa si expose la koy wax expose la koy wax te même loolu soo demee ba tey ci suratu Ali Imran verse yaakaar naa mu ngi nekk verse 187 or 137 187 je crois soo ci demee mu ngi wax yonent bi ne ko nga yàlla muy wax ne wa iz axada allahu misaaqa alladina utul kitab la tubayyinunnahu linnaasi wala taktumuunahu nga xam ne bayyana li feeñal googu safaanam mooy nëbb wax mu ne la tubayyinunnahu linnaasi wala taktumuunahu léegi nag ñoom suñ ñëwee ne yonent bi moom mooy firi alquran te yonent bi lu leer lañ ko joxoon te dañ leen di laaj ne leen waaw léegi yonent bi ana moom téere bu mu leeralee alquran su fekkoon ne yonent bi moo firi alquran su fekkoon ne yonent bi moo leeral alquran ndax kon ibnu kasir dana am téere ndax kon tabari dana am téere tafsir ndax kon jaraalay ni dana am ndax kon leneen ak leneen ci xeetu tafsir yooyu danañu am te yii yëpp ay jafe-jafe la yoo xam ne yu fi nekk nit ñi ak nit ñu jàngalee ak nit ñu yaree day tax ba suñu xel du ci dem waaye laaj bii ko laaj bu am solo la loo xam ne lim mën a leeral lu bare kon su ma la déggee man suma xel nangu na ne if yonent bi moo war a leeral alquran ibnu kasir war a leeral waxi yonent bi kon man ku ma war a leeralal waxi ibnu kasir kan la macha allah te yàlla yónniwut ibnu kasir yónniwut suma papa yàlla yonent bi la yónni jox ko téere bu mat bu ñu sàmm bu leer ay doomu adama taxaw ne non alquran leerut waaye ñiy wax loolu dañuy ñëw naan dañuy laye waa lan kaaf haa yaa ayn saad alif laam miim lu muy firi alquran kenn xamu ko kenn mënu koo firi
hadis moo ko war a firi hadis den koy firi xam nga lii bu tàbbee ci biir jullit ñi problème am na weerante am na réeroo am na moo tax tey Gambie gu ndaw gi da nga am ahmadiya yi nit ñi dañ leen di bañ ne duñ jullit ci biir sunni nga am wahabisi am salafisi ci biir tarixa yi nga am muriti xaadiri ak tijaani am ñoo xam ne ñoom den amuñ benn tarix ñun ñëpp jullit leen waaye kenn ku ci nekk sa noon mu ngi ci sa morom markaas yi suñ dogee seen tuba yi guddal seen sikkiñ yi ñu ngi wër tijaani naan biddaa leen nekk wër muriti ne ci biddaa leen nekk su ko defee tijaani ñoom jàpp ne salaatul faatihi moo gën lu yàlla mën a indi ñii dañoo réer te ñun ñëpp a bokk lislaam bi jàpp naa ne li ñu indi fii mooy liñ gëm ne alquran leerut dëgg yonantoo ko war a leeral yonantu pour man warta leeral alquran dafa war a jottali alquran jottaleeg leeral du benn kiñ jox lu leer nañ boo ko jottalee day leer surtout nga màndu ni yonantu bi nga mët ni yonantu bi yàlla sàmm la ba sàmm sa làmmeñ moo lay waxloo sàmm sa jëf moo lay jëfloo kooku munta leeral waxi yàlla leeralu du waxi yàlla ndax lëndamut kon loolu dama ci doon nangu rek waaye dafa am tamit ci biir alquran ba tey ci la ñuy waxtaan bëggoon naa ñëwaat sax ci li nga wax bismillah xam nga li nga wax ne li nga wax dafa am solo lool maanaam ñun ñi dañ koy faral di wax maanaam su ngeen demee ci alquran yàlla li mu saxal ci rôlu yonent bi ci boppam ndax maa ngi koy wax léegi rek ci surat 16 verse 35 ci mujjug aaya ba yàlla dane fa hal ala rusuli illa al balaagul mubin ndax ndaw yi dafa am lu leen war lu dul jottali bu leer xam nga suñ la joxee lu leer na la yow jottali ko waxuñ la nga jottalee ko num la soobee lu leer lañ nga jox soo koy jottali ko jottali bu leer bul am loo cee wuta nëbb déedéet lu leer lañ nga jox na jottali bi leer dëgg la de même soo demee ci alquran si yàlla di wax lan lay wax bi muy wax naan atiu llaha wa atiu rasula lu mu cay teg fa in tawallaytum fa innama ala rasulina al balaagul mubin topp leen yàlla topp ndaw li damay wax ne kenn du fekk ci alquran yàlla di wax ne atiu nabi kenn du fekk ci alquran yàlla di wax atiu muhammad yàlla li muy wax mooy topp leen yàlla topp ndaw li su ngeen wanee ginnaaw nag na ngeen xam ne ñun suñu ndaw dara waru ko lu dul jottali bu leer est-ce que kon li nga wax noonu dafa am solo mooy yonent bi du leeral moo ko war jottalee ko war te yàlla loolu la saxal wallaay loolu wax na ko benn wax ne ko inna alayka illa al balaag yow dara waru la lu dul jotal yàlla wax na ko ne ko maa ala rasuli illa al balaag dara warul ndaw li lu dul jotal yàlla wax na ko ni ko it ba tey fa innama alayka al balaagu wa alayna al xisaabu yow kat dara warula lu dul jotal ñun nag la xisaab war nga xam ne xisaab yàlla rek ko jagoo moo tax soo demee ci alquran lan la yàlla di wax yonent bi fa zakkir innama anta muzakkiru fàttalil yow kat doo lu dul ab fàttalikat te da koy wax lan la daan fàttali soo demee ci surat 50 verse 45 mu nekk the last verse di nga fekk yàlla di wax ne nahnu a'lamu bima yaquluun wa ma anta alayhim bi jabbaarin lu mu ca teg fa zakkir bil qur'aani man yaxaafu wa'iidi nga xam ne yonent bi la ko waroon mooy fàttali yàlla wax na ko suy fàttali lan lay fàttalee yàlla dana ko fa zakkir bil qur'aani na nga fàttalee ci alqur'aan kon moom nit suy wax ne nanga ma ko waroon wala la ko waroon nanga ma ko waroon wala nanga ma ko waroon la ko waroon yàlla wax na ko te nam koy defee it yàlla wax na ko moo tax li nga wax nii dafa am solo lool te lu mat a bàyyi xel la
moo waral ba jafe-jafe yooyu yëpp ngay gis kenn ku ci ne jàpp ne li nga nekk mooy dara li sa morom nekk du dara te soo demee ci alquran noonu la ko yàlla misaalee ci yahudi yaak nasaraani baat ya nga xam ne daan nañ ko waxante li yàlla di wax ne wa xaalatil yahuudu laysatil nasara ala shay'in wa xaalatil nasara laysatil yahuudu ala shay'in mu teg ci ne wahum yatluuna alkitab mu teg ci ne kazalika xaala alladina laa yaalamuuna misla xawlihim yàlla mu ne yahudi dañ daan wax ne nasaraani nekkuñ ci dara nasaraani ñoom it di wax ne yahudi nekkuñ ci dara te moo ne ñoom ñëpp kat dañuy jàng téere bi suñ borom mu ne naka noonu it ñi xamul it noonu la ñuy waxee wax yu mel ni seeni wax ñoom te soo ñëwee fii loolu nga fiy fekk mu nekk ay jafe-jafe kenn ku ci ne di xëcc di jëmale ci sa bopp te lu doy waar loo xam ne lu mat a xam la te wuute googu ñu wuute kenn ku ci ne di xëcc di am foo jëm te moo ne kat yàlla waxoon ñu nañu wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu mooy leen ci buumu gi yàlla gi te bu leen tàqalikoo nga xam ne ci benn wax jooju lu muy gàtt-gàtt ñaari ndigal ñëw na ca bii mooy leen di i'tasimu wala tafarraqu tamit ñëw na fa mooy leen te bu leen tàqalikoo te yàlla lam ñu mooyloo mooy ay waxam wan nañ ko ginnaaw indi yeneen i wax teg ci wet gi tàqalikoo ba nga xam ne moom la ñu yàlla tere woon tàbbi nañ ca biir te moo ne kat yàlla ci boppam moo xam ne ku dem ci surat 2 verse nga xam ne maanaam soo demee ci nga xam ne maanaam soo demee ci verse 2:13 comme maam 2:13 di nga fa fekk yàlla di wax ne kaana annaasu ummatan waxidatan fa baasa allahu nabiina mubashirina wa munzirina wa anzala maahum alkitaba bilxaqi li yaxkuma bayna annaasi fii ma xtalafu fiihi yàlla di wax ne nit ñëpp benn xeet lañu woon yàlla mu ne ñu yebal ay nabi ñu ñëw di bégle ak di xuppe ñu wàccee mu ànd ak ñoom ab téere maanaam téere bi ci dëgg ngir mi àtte diggante nit ñi ci li nga xam ne dañu caa wuute may leen waaw su fekkee ne gëm nañ yàlla te yàlla doy ñu te muy dëgg ci ñun yàlla wàccee ab téereem mu war a nekk lu ñu doyloo ko te muy dëgg ci ñun téere boobu ñëw di àtte diggante nit ñi ci li nga xam ne dañ cee wuute ndax mën nañoo sax ci wuute gi nga xam ne ci lañ nekk ndax téere boobu moom mooy al mizan moom mooy balance bi nga xam ne la ñu war a nattee lu mën a doon ci téere boobu la ñuy xamee lan mooy dëgg ak lan moo dul dëgg lan mooy lu wér ak lan mooy lu wérul kon kay suñu wuutee xanaa kon dafa nekk loo xam ne lu ñu neex la kon da ngay gis ne jafe-jafe bi yëpp fi nga wax dëgg-dëgg mbir mi foofu la nekk te mu nekk lu mat a bàyyi xel nekk tamit lu mat a gëstu tamit man dama ne bu ñëpp dégg gëmoon alquran te gëm gi di dëgg doyloo ko te muy dëgg duñu wute ndax benn yàlla mënta nekk yónni benn yonantu jox ko benn téere ñu wuute kenn ku ne jàpp ne yaa nekk ci dëgg te koo ci laaj sukkandiku waaye mu ne alquran la te koo dem ci alquran fekk fa layam te kenn ku weddi moromam ci alquran lay taxaw ñun ñoo am problème waaye yonantu amul problème alquran amul problème kon loolu mooy li wér léegi dama dégg tam ñu ne alquran mbir la moo xam ne bépp mbir leeral na ko ba mu leer naññ bépp mbir expliqué na ko ba mu leer in expose explicite de toute chose loolu lan moo koy dëggal loolu alquran moom moo koy dëggal xam nga loolu lu leer la loo xam ne lu mat a bàyyi xel la xam nga nag jafe-jafe bi fan la nekk jafe-jafe bi mu ngi ci maanaam nit ñi alquran dafa wax li mu wax ba noppi ndax même sànq li nga mujjee wax sax dafa am solo li nga ne kum ci mën a doon soo waxee danaan man li may def alquran la te keneen su ñëwee di ko weddi ci alquran la koy weddee xam nga loolu rek jafe-jafe la yéen xam nga loolu rek ci saa si jafe-jafe la ndax ab téere mënul ñëw di àtte wuute ay nit di tuddoo téere boobu ba noppi bëgg sax ñoom ci wuute ba noppi kenn ku ci ne la nga gëm nga bëgg ko wutal lay ci benn téere boobu ndax dama leen di wax ne leen su fekkoon ne li yàlla waxal boppam baat yi nga xam ne moom la wax dañu caa yem yokkuñ ca wàññiwuñ ca ku nekk ci dëgg ku nekk ci dëgg ak ku nekkul ci dëgg mën nañ koo xam ndax dama leen di wax ne dañuy jàngal ne diine dañ ko tabax
ci toxal waaye tabaxuñ ko ci xel ma ne leen loolu mën naa leen cee jox misaal tax suñu waxee ne diine dañ ko tabax ci toxal ma ne leen benn téere la yàlla joxoon yonent bi su fekkoon ne ci benn téere boobu la ñuy toxalee yow nga mën a ñëw ci benn mbir ñeenti nit toog ci misaal ma ne leen dafa mel ni rek ñu bind ab aaya wala ñu bind benn wax ci ab tableau comme ñu wax blackboard ñu def ko ci ñeenti nit jàkkaarloog la ñu bind ca tableau ba ñoom ñeenti ñëpp biñ bindee ba noppi ñu xool ñoom ñeenti ñëpp la ñu bind wuute léegi suñ bëggee xam ku ci bind lu wér ak ku ci bindul lu wér ndax dañuy jël seen ñeenti bind yi di ko tëkkale déedéet dañuy jël seen ñeenti bind yépp teg ba noppi tëkkale kook la ñu bind ca tableau ba ku ci bind loo xam ne dëppoo naag la ca tableau ba yow la nga bind mooy li wér ku ci bind lu wuuteeg la ca tableau ba ñu ne ah yow kat da ngaa juum ci fii ak fii ak fii su ko defee yow nga mën a corriger loolu nga xamante nga juumoon waaye ñun da ngay gis ñu ne diine dañ ko tabax ci toxal tabaxuñ ko ci xel nga gis ay wuute yu bari yu ci am ba noppi dina la wuute yooyu benn bu ci ne wér na mu mel ni ñaari dëgg wala ñetti dëgg wala ñetti dëgg nga xam mu mel ni ñaari dëgg wala ñetti dëgg wala ñeenti dëgg wala lu ko ëpp dafa am te moo ne kat dëgg du ñaar du ñett du ñeent ci diine dëgg benn la te mooy dëggug yàlla bi yàlla moomu nag moo xam leen ne ab téere bu ñu faram fàcce la xam nga su ñu waxee ne téere bu ñu faram fàcce la mooy kon bàyyiwul détail maanaam téere bu ñu détaillé la ci li mu wax soo demee ci surat 6 verse 114 mu wax ne afa gayrallahi abtaghi hakaman wa huwa allazi anzala ilaykumul kitaaba mufassala te loolu yonent bi ci boppam moo ko doon ndax damay sàkku ci ku dut yàlla ab àttekat moom mi nga xam ne moo wàccee mu jëm ci yéen téere bu ñu faram fàcce bi yonent bi moom nee na du sàkku ci ku dut yàlla ab àttekat kon ñun même wuute gi ñu wuute suñ ci bëggee ku ñu àtte kan la war a doon ku dul yàlla suñu borom moom mi nga xam ne moo wàccee téere bu ñu faram fàcce bi kon suñ bëggee xam mbir mu ci ne la ca wér ak la ca wérul la cay dëgg ak la ca dul dëgg dañuy dem ca yàlla mooma ca boppam xool téereem boobu mu faram fàcce lan la ca wax te yàlla moomu moom moo xam ne ba tey ci noonu nga ko waxee nga xam ne ab leeral la ngir bépp mbir mu wax ko ci surat 16 verse 8 mu nekk surat 16 verse 89 mu wax ne ci biir mu nekk ci biir verse ba wa nazzalna alayka alkitaba tibyaanan li kulli shay'in mu ne yonent bi wàccee nañ ci yow téere bi muy ab leeral ngir bépp mbir jafe-jafe bi nag fi mu nekk mooy wuute yooyu nga xam ne ay nit dañ koo wuute woon ginnaaw yonent bi ñu am lu ñu jàngale ay nit ñëw tënku ci loola te loolu yu ci bari wuuteeg la nga xam ne moo nekk ci téere ba nit ñooñu nag dañuy nekk ci loolu di ci dox dem ba benn jamono soo ñëwee ne leen waaw yéen de li ngeen di def nii daa wuuteeg la nekk ca téere ba dañ naan la déedéet yow da ngaa réer ñun li ñuy def nii la te li ñuy def nii nekkul ci téere bi léegi ñoom dañuy gëm ne kon téere bi moo manqué duñ jàpp ne ñoom lañ jàpp ca la njuumte nekk dañ naan téere bi moo manqué ndax ñoom la ñuy def nekku fa te may leen téere bi képp kuy dem du fa seet lu fa yàlla waxut lu mën a xew doo ko fa fekk soo ko fa fekkul nag sa ngëm moo la waroon a may ba soo ko fa fekkul nga joxoñ ka la indil lu wuuteeg li yàlla wax waaye doo joxoñ yàlla sa borom waaye suñ ko fa fekkul yàlla la ñuy joxoñ ba noppi nag di gën a woomalal di gën a dëgëral la nga xam ne ñoom ca lañ ne woon te mu wuuteeg li téere bi wax jafe-jafe bi yëpp nag foofu la nekk jafe-jafe bi yëpp nag foofu la nekk waaye yàlla moom téeram da koo faram-fàcce téeram ab leeral la ngir bépp mbir tam moom moo ko wax te moom laaj bi nga njëkk a laaj yàlla doy gi mu doy noonu la ab téeram doyee képp ku gëm te mu doy la ay waxam dana la doy kon nag wax dëgg yàlla ku ci am jafe-jafe day fekk ne maanaam am na ci loo xam ne gëmloo woon nañ la ko nga dem ba gëm ko te lu ci bari mu nekk loo xam ne day wuuteeg li ci téere bi waaye am nuñ la yaree am nuñ defee ci sam xel ba nga xam ne yow da ngay dem ba jàpp ne sax lañ la jàngaloon su wuuteeg la ci téere ba da ngay gëm ne téere bi moo matut waaye yow lañ la jàngal mat na
loolu nag moo jur jafe-jafe bi moo jur jafe-jafe yu bari yi ngay dégg mbëkkanteeg xëccoo yu bari yi ngay dégg loolu képp ko jur loolu te loolu nag nekk lu mat a bàyyi xel lu jar a bàyyi xel la loolu leer na léegi den wax ne alquran lu lay sàmm la lu lay faj la lu lay gidde la lu lay guérison léegi loolu lan moo koy dëggal ci biir alquran waaw xam nga yàlla wax na ci alquran wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin mu teg ci na wala yazidu zalimina illa xasaara yàlla wax na wàcce nañ ci alquran loo xam ne saafara la di yërmande ngir ñi nga xam ne dañoo gëm waaye nag du dolli tooñkat yi lu dul ak yàqule xam nga yàlla lu doy waar la nag ndax loolu tamit soo ko waxee nit ñi daanaka dañuy jàpp ne alxuraan paracétamol la wala garabu comme loo xam ne comme xëy na comme garab yuy jaay ci pharmacie wala xeet boobu xam nga islam Cheikh Ahmed dafay lu am solo nekk lu doy waar te damay wax ne saafara googu yàlla di wax alxuraan doon gi mu doon saafara ak saafara nekk gim ci nekk jëm ci ñi nga xam ne dañoo gëm lu bari ci nit ñi jëriñoo wuñ ko lu bari ci nit ñi saafaroo wuñ ci ndax gis nga damay wax ne Cheikh Ahmed li yàlla di jàngaleel boppam nit ñi suñ ko doon bàyyi xel di ko doxee suñ dëkk yi police sax mën na fee bañ a am wallaay dëgg na ndax nit du am soxla ci lu mu moomul nit du am soxla ci tàbbi ci loo xam ne du mbiram nit li ñuy wax iñaan ak soxor yooyu yëpp du mën a tàbbi ca moom même ba ci nay gii ñuy wax maanaam ak nay ku gëm yàlla dëgg-dëgg xam li yàlla jàngale te di ko jëfe sax mënut a nekk ci yow ndax mbir mu ci ne la la ca wax da nga ko xam te la la ca wax suñ borom su la ko wërsëgalee da nga ko defee na nga ko war a defee te li ci ëpp solo mooy soo koy def doo ci wut ku la tagg doo ci ragal ku la xas ndax soo koy def doo ko def ngir sóor doomu aadama yi da nga koy def ngir jëmmi yàlla la ngay def jëmmi yàlla képp nga ciy bàyyi xel moo tax soo demee ci alquran yàlla saafara boobu da koy leeral li muy saafara mooy dënnu nit ñi nga xam ne dañoo gëm li muy wax naan wa yashfi suduura xawmin muminin maanaam dënnu ñi nga xam ne dañoo gëm moom la alquran di saafara mooy jikko yu safaanu yi ak doxalin yi safaanu yi nekk ci ñoom moom la alquran di saafara ba nga xam ne dañuy mën a am xol bu féex am xol bu dal du ñu yéene kenn safaan ndax ku mën a doon ku ne jëmmi yàlla ji képp la ñuy xool ci yow lu mu mën a doon lu ne yàlla képp lañ ciy sóof te Cheikh Ahmed lii nit ñi suñ ci newoon ñoom seen bopp ci jàmm la ñuy dund ci biir ak ci biti te nit du loroo ci ñoom ndax nit du loroo ci seen làmmiñ nit du loroo ci seeni jëf lii nag su leeroon ci nit ñi ba nit ñi xam ko konoon ci la ñuy xam dëggi njëriñul islam ndax lii fépp fu mu nekk société boobu nit ñi duñu sonn ndax kenn ku ci nekk fi mu toll nii damay jàpp ne Cheikh Ahmed mii su ko yàlla joxee baat mu nekk koo xam ne lu mu wax lu bari mën na caa defaroo Cheikh Ahmed mii lépp loo xam ne defar na ko ci baatam day mel ni loolu man mii la ko defaral ki yàlla may kàttanam googu lépp lum ci def kum mën a doon ku ne da ngay gëm ne kooku de loolu mu def ci kàttanam yow moomu la ko defal ku yàlla jox pouvoir boobu ci siy sàmm ñamu yilif lépp lum ca def yow da ngay gëm ne loolu yàlla suñ borom yow pouvoir da ngay gëm ne kooku la mu def yow mii la ko defal ku yàlla jox xam-xam lépp la muy def ci xam-xam ba ngir fexe ba nit ñi xam ba mën a mucc ci yenn yi lépp lum ca def yow da ngay gëm ne kii kat li muy def man mii la koy defal ku yàlla jox alal it képp ku muy jàppale ci alalam jooja yow da ngay gëm ne loolu yow mii la ko defal ndax dañoo war a xam ne ñun ñii suñ borom boole gi ñu boole
dañoo boole ngir ñu mën a jàppalante ci liggéey bi nga xam ne moom lañ ko war a liggéey fii ci kaw suuf kenn ku ci ne nag mu am lu mu la féetale kii mu jox ko alal kii mu jox ko xam-xam kii mu jox ko baat kii mu jox ko kàttan kii mu jox ko nangam kii mu jox ko nangam am na koo xam ne temps la am na koo xam ne doole la am na koo xam ne alal la am yooyu nag suñ ko boolee te bokk jubluwaay bokk jëmuwaay lépp luñ bëgg a def dañ koy def te benn xol du tàng benn xol du bën xol yëpp ni ñu war a mel la ñuy mel. ndax kenn ku ci ne day xam ne la sa morom di def yow la koy defal waaye bu loolu nag day fekk ñu xam ana lan la yàlla namm ci ñun lan moo tax mu indi ñu fi te loolu su leeree ci ñun lii dañ koy mën a def ci xol bu dal ci xol bu sedd. waaye nag saafara boobu nag moom la alxuraan di jëriñ waaye soo xoolee daanaka dañ ko fay romb fal ay jëf nit ñi dem ba jàpp ne sax melo dafa bokk ci li nga xam ne sax ci diine la moo tax ngay gis comme ni ñu ko waxee sànq nit ñëw sëqal ab sikkimam jàpp ne sikkim diine la te moo ne sikkim boobu kat am nañu yàlla bind tamayu leen ko wallaay nit ñi jàpp ne maanaam comme cëkkalu tubay diine la kii jàpp ne sol mbaxane ak kaalaw diine la kii jàpp ne solu bu rafet bu mel nangam loolu diine la te fekk diine kat ak dund la boo xam ne nit ki da koy dund diggante moom ak boromam ak diggante moom ak i moromam waaye jël gi ñu jël yeneen i mbir fal ko mooy waral ba jafe-jafe yi di bari ngay da ngay ñëw ci société bi daanaka koñ boo dem fekk sa jàkka te ñay dem julli ji ca jàkka ja wóoluwu ñoo summi seeni dàll ci buntu jàkka ja ndax soo ko summee nit dana jugu ci biir jàkka ji julli génn gis sa dàll mu gën a rafetu dàllam mu jël say dàll yóbbu ndax kooku kon la diine di jëriñ saafara boobu yàlla di wax ndax moom mu ngi ciy jëriñu moom ndax moom mu ngi ciy saafara kon jafe-jafe bi dëgg-dëgg foofu la nekk alxuraan saafara la waaye la muy saafara nag mooy li ëpp solo ci nit mooy la nga xam ne moo nekk ca dënnam loolu mooy li nga xam ne mooy tax ba su jëfee su waxee lu mu mën a doon day nekk lu am njëriñ ci nit ñëpp ndax lu mu ciy mën a def lu mu mën a doon jëmmi yàlla ji képp mooy tax ma di ko def du ci ragal ku ko mere du ci sóor ku ci bég day def ngir yàlla rek te yàlla tax. dama dégg ñu ne alquran dafa doon mbir muy aar. wala lu ñu aar la. ñu ne alquran mbir muñ aar la. waaye man loolu gëwma ko ndax alquran nit ñaa ngi koy yàq. nit ñaa ngi koy firee nu mu doonut. léegi sax ñu ngi ciy génnee lu ci bokk di ci dugal lu ci bokkut. kon aar gi yàlla wax ne dafa aar alquran. moom aarub lan la moom ak noo ma koy waxee ma xam ko. waaw xam nga aar gi lu yàlla aar la fi mu toll nii nit ku mën a doon mën ngaa wax lu la soob ci alquran. su la neexee mën ngaa bind sax yàq ko su la neexee mën ngaa wax yàq ko waaye lu mu ci mën a doon ci loolu lu ci waaye def lu ne. am na ñoo xam ne loo ca yàq danañ ko xam. loo ca bindoon soppi ko it mën nañ koo defaraat ba mel na mu war a mel ndax yàlla sàmm ga muy sàmm aar gam koy aar loolu ci ay nit la koy aare xam nga Cheikh Ahmed dafa am benn mbir mu am solo bu may faral di wax damay wax nit ñi ne leen nit ñi su fekkoon ne alxuraan mën nañ caa dolli lu ca bokkut konoon soxla wuj di bind yeneen i téere waaw nit ñi su fekkoon ne alxuraan mën nañ caa boole lu ca bokkut konoon du ñu soxla woo di bind yeneen i téere soo gisee sax ñenn ñi di la wax naan la alxuraan ay déggin la mooy la alxuraan la yax ba di wax munuñ koo soppi léegi dañuy fexe ba indi ay déggin ca mbir yi naan la noo mbir yi déggin la wala tolluwaay la waaye su fekkee ne la ñu wax képp la jafe-jafe du ca am waaye su ma la bëggee indi leneen nag danaa fexe ba indi ci ay jafe-jafe indi ci ay complication ngir mën la caa gëmloo leneen lu bokkut ak li nga xam ne moom lañ jàkkaar lool ci li nga xam ne mooy wax bi waaye yàlla su koy aar gi mu koy aar mooy ba kenn du ko soppi wala nit bépp coppite bu mu ci mën a indi bu mu mën a doon lu ñuy xam la ba mën koo corriger ndax bàyyil xel fi mu toll nii téere yi nga xam ne ñoo fi nekk nga xam ne nit ñi dañ koy gëm jàppee ko mbiru diine néew na téere boo cay dem fekk ay nit di ko mokkal comme ni nga xam ne noonu la ñuy mokkalee alxuraan
mokkal googu nag mooy la koy sàmm mooy tax ba nit du ci mën a boole lu ci bokkut nga xam ne wenn xaraf wuñ ca dolli danañ mën a xam ne fii yokk nañ ci aw xaraf yàlla su koy sàmm noonu la koy sàmmee mooy yombal gim ko yombal ba nit ñi mën a dem ba di ko mokkal comme ni mu waxee ne wala qad yassarna al qur'ana li zikri fa hal min mudakkir yoo xam ne moo wax ne jàppandil na alquran ngir fàttali ba pare mii nag ana kat mooy xalaat xam nga damay wax ne maanaam lu ñu jàppandil ak lu yomb du benn mbir dana yomb ñu ne lii dafa yomb lii nag dañ koy jàppandil nga xam ne yow ci misaal mbir mën naa jafe yow ñu yombal ko ci yow mën ngaa soxla dara fekk la nga soxla yow mu nekk lu jafe waaye nga xam koo xam ne am na ca accès ba moom mu mën la koo yombalal yàlla nag ay waxam noonu la ca def da koo yombal waaye alxuraan képp ku koy jàng war ngaa xam ne lii yombut ndax lu ëpp maanaam juróom benn junni aaya loolu kenn ku ci ne war naa xam ne mokkal ko yombut te moo ne yàlla da koy jàpp ni lal ay nit nga gis yenn saay xale yu ndaw yu am juróom-ñetti at juróom-ñeenti at di ko mokkal di ko tari te duñ ci yàq leen kon jàppandi gi ci yàlla def moom moo cay feeñ waaye kenn ku ci ne xam na ne moom yombut yàlla moo ko jàppandil dëgg la de yàlla moomu nag jàppandil gi mu koy jàppandil ci noonu nag la koy sàmmee mooy tax ba nit lu mu ci mën a boole lu ci bokkut lu ne danañ ko mën a xam danañ ko mën a ràññee te danañ ko mën a wane ba ñëpp gis ko Cheikh Mbacke kontaan na ci am la fii ci radio bu mag bile di Capital FM nga xam ne moo nekk fii ci pavilion bi ci aaj bi di 100.4 sound of a new generation Jolof Arts Media la every day 11 ci suba ba 11 ba 12 ci bëccëg dinañ ko repeat 11 ci guddi ba 12 ci guddi di ngeen am Cheikh Ahmed Cissé sëriñu nandi tey muy ànd ak ay borom xam-xam yoo xam ne ñu ngeen musta gis leen waaye xam-xam bu leeree rek soo ko waxee ñëpp nangu ko Cheikh Mbacke sa comment ci alquran dafa leer lool te dégg neen ko ñu am kontante di yaakaar nag ne du jotaay bi du bii rek lay yem waaye bii ci yu ñuy am lay bokk ma di la laaj ne nag lan mooy sa plan pour nga ñëw Gambie dajeeg jullit yi wala def fi conférence di leeral alquran parce que sa mbir ak sa itte du dara lu mooy téereb yàlla bi boolewuloo ci lenn boolewoo kook lenn ndax bokk na ci say mébét ak sa bëgg-bëgg nga ñëw ci réew mii di Gambia dimbalanteeg jullit yi ak ñu dul jullit yi ci waxu yàlla macha allah loolu moom dinañu neex lool te dinañu amal njëriñ lool ndax yàlla dogal na bëri waa nañu ma xam ñoo xam ne dinañuy déglu waxtaan yi nga xam ne moom la ñuy def ñoo xam ne ñu ngi féete foofu ci Gambia moo xam foofu ci Gambia ci boppam wala même ci diaspora bi bëri waa na ñoo xam ne waa Gambie lañ te ñoo xam ne dañuy topp waxtaan yi dañ ciy faral di waxtaan am na ci ñoo xam ne xam naa leen am na ci ñoo xam ne it xaw ba leen waaye loolu moom lu ñuy neex la lool ndax kenn niñ ko waxee ñun moom li ñuy ñor rek mooy nit ñi jël seen yitte delloo ko ci téereb yàlla di ko xool di ko bàyyi xel di ko settantal ngir ñu mën cee jëriñu ndax téereb yàlla li yombal seeni dund la liy leeral seenu yoon la liy leeral seeni xel la liy defar seeni jikko la liy jubbanti seeni doxalin la ba suñ ko bàyyee xel seen lépp dina mën a defaru lépp dina mën a avancer te même ña leen di jiite sax day tax ba jiite gi day gën a yomb te lépp day mën a tegu ci yoon kon wax dëgg yàlla loolu moom doon nañu neex lool te loolu it incha allah danañu neex mais ñoo ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp macha allah. thank you so much Cheikh Mbacke Sakho moom leen amoon fii si studio bi ñu doon waxtaan ci xam-xam boo xam ne alquran la muy borom xam-xam bu sell borom xam-xam bu màgg lool te baax yéen ñi nga xam ne nag yéen a ngi doon topp waxtaan bi dinaa leen jox nombaam moom Cheikh Mbacke Sakho ngeen di ko woo di ko laaj xam-xam mu di leen tontu nit ku oyof la nit ku yiw la nit ku bëgg yàlla la nomba bi dinaa leen ko wax képp ku am question soo ko ooyee moom su la answer bi mu laa jox daf laa ne yàlla mu ne mu indil la saar bi indil la aaya bi wax la ko bem leer nañ nomba bi da nga def 77 nga def
loolu mooy number WhatsApp bu Cheikh Mbacke Sakho da nga def +221 wala 00221 number Sénégal la nga def 77 def 264 3116 WhatsApp am nga laaj ko lu la neex ci lislaam mu tontu la nga xam ne dara du dëgg lu dul waxi yàlla moo xam waxi yàlla bu mu wax ci bible bi bu mu wax ci feneen ak keneen waxi yàlla rek kay dëgg lu dul waxi yàlla suñu neexee seetantal ko lu ñu ca saf ñu jël lu ñu ca saful ñu bàyyi ko ka wax mu safoo ko moom waxam di leen wax ne képp ku am question ni diine lislaam nga bugg a koo lacce soo ko laccee ci numbers bi ma laa jox nga WhatsApp ko den laa tontu mooy 3966 332 3966 332 3966 332 last year maa ngi leen doon waxtaanal boroom xam-xam bu sell koo xam ne nit ku yàlla may la ku mun a ñaan la lum ñaan yàlla dina ko nangu because yàlla moo ne ñaan leen ma may leen di jàppalanteeg nit yi muy Cheikh Ababacar Diaw dëkk Serekunda London ko na ci jumaa ji di boroom xam-xam desiya dama leen bëgg a joxaat nombaam ngeen dem fa mu ñaanal leen ndax soxla yi bari neen te am neen soxla yuñ war a ñaan yàlla da ngeen a def +220 330 1386 loolu soo ko defee ngeen woo Cheikh Babacar Diaw ngeen ñaanloo ko ci seen soxla yi yàlla dina ko faj incha allah 330 1386 kon sant naa leen gërëm leen nandi tey booy si nekk ci campé bi maa ngi leen naan nuyu ba taxi driver si maa ngi leen a nuyu teacher si politicien si maa ngi leen a nuyu di wax ne neen leen waajal suñu élection yi 2026 incha allah liñ war a def ñun ñëpp xam neen ko diine duñ ci politique duñ ci campagne waaye ñun ñëpp xam neen lan leen war a def ne leen ko def naan itama kontaan naa jërë ngeen jëf thank you so much ba suba incha allah